daal moo jug rek indi fa xaritam ma ñëw accusé ëmb ñu bëggoon ñu dem am visa léegi moom mu ëmb mu ñu violé léegi nag man sama rak ñu ñëw pour dëggal affaire bi ne affaire bi musul am ëmb mosuñoo laal mosuñoo def dara ñu kër gi fi lañ yoroo fi lañ màggee ëmb doful sax bu ñu laal ëmb mosuñoo def dara moo tax man tey mënatu ne waat fii bu mun leen a baal ak bu mun leen a wax dëgg neen ëmb biir bi takkal ci laalo si le plus responsable c'est ma mère sama yaay moo def lépp c'est à cause de ma mère et sa meilleure amie ñoom ñaar ñu def lépp ñu war naa tey nag pour bindaat rapport bi ku ñu mën a génne ëmb may ndax ëmb fu nekk ne du passe kenn prison ci boobu mën na ko passe kenn ci àdduna foofu ku ko yéene xam ne sa noonu la sama yaay bu ma yëgee man mu def nii ëmb bi ça m'a touché vraiment dafa ma métti trop dama xam ne yow suñu mag nga jóg li bëgg prison te kooku ki woon jàng def tey bac nga tax mu yàq jàngam nga fekk seen école yóbbu ko mënatu ko sa boy nag kañ ñu jubee loolu nga xam ne neex na ci xol affaire bi man ay temps sama bee woon touché ndax dafa métti woon am suñu kër di jooy ndax xam naa ne xaw ma affaire bi naka laa ko mën dundee ndax sama yaay mu def ñaaw te man mënu ma si daal mais nag comme man dina dem na te tey man nii tey ma ñëwaat pour dimbali ko pour sama génn si jàmm ak salaam. Arampa mën na wax kañ jubal ci biir oto bi naka la bind glace di fay ay nit kontaan. man damay opté yu su margaan bu ñu demee ñu xool lii bi rapport bi amul dara lépp normal la woon. léegi nag Arampa ba ñu ñibbi si noonu ci yoon bi mu fay ay gars dina am ñes dina añ ci oto bi naka kañ jubal. wax loo waxoo kooku dëgg bi mooy kii tëj. dañ maa ni buñ ko léewoo dañu lay tëj police yow la ñuy tëj police après man ak sama mag bi. yow kat moo la wax loolu. mooy maire bi moom ko wax sama yaay tamit mun ma yow liñ lay tëj ndax yow kon kenn du la gëm. kenn du la gëm. li ngay wax kenn du la gëm. boo ñëwaatee wax dëgg bi kenn du la gëm. ah d'accord waxal li ngay bëgg wax bu mujj bi. bëggoon ñu génne sama mag mais yëpp am na. baax na.